salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné ci seen diine ji ak Oustaz Hady Niass. moo taxaw taxawaayu lumière jant ak weer sa bët yi benn bi jant la benn bi weer la bu ko fee ñaareel bi sa nopp yi ñaari lumière benn moo taxaw taxawaayu mariix benn bi taxaw taxawaayu zuhal sa ñaari paxi bakkan yi benn bi maanaam moo taxaw taxawaayu mustari léegi nag benn bi taxawaayu maanaam zuhratu mu des nag benn muy làmmeñ wi moo taxaw taxawaayu ataarit kon juróom-ñaari lumière yi moo nekk ci juróom-ñaari lumière yi moo nekk ci boppam doomu aadama su ko defee tamit asamaan ñaar rek la ëmb na xéewal muy mosle ëmb na mbugal ñaar yi rek la asamaan ëmb boppam doomu aadama tamit ñaar yi la ëmb doomu aadama boppam bi ëmb na ko mën a teral xéewal ko xéewal ay mbokkam xéewal képp ku ko xam waaye tamit ëmb na lu ko mën a mbugal doomu aadama comme dama ne asamaan mi ngi ëmb ñaar mosal ak xéewal alquran wax ko wa fi samaa'i rizqukum mais wa ma tu'adun muy ñaar yooyu su ko defee tamit bopp bi loolu la ëmb sa bopp bi yàlla saxal ci juróom-ñaari lumière boo ko foyeewut benn bu ci nekk la ca war nga def ko ca nañ ko war a defee su boobaa da nga mujj nekk karaag boo xam ne cadre ngay doon sa bopp bi rek dana mën a yore teral képp ku la xam teral képp koo xam ne sa askan la waaye sa bopp bi li ci nekk ci matériel ci ay lumière nga caaxaane ko ba mu coupé lañ ca war a def defoo ko ca xam-xam baag la ca aju da nga mujj toroxal sa bopp toroxaaleel sa bokk toroxaale képp ku la xam kon wa fi samaa'i rizqukum mais wa ma tu'adun suuf tamit muy ardu juróom-ñaari lumière la maanaam suuf li ci nekk yëpp moo tax moo nekk tamit ci jëmmi doomu aadama gi suuf boo ko seetee am na ay montagne suuf boo ko seetee am na ndox suuf boo ko seetee am na ay garab yu amee ay xob suuf boo ko seetee am na ci garab yi fi ne yëpp seeni ren yi ñoo leen téye bu ren ya dee rek garab ga dee jëmmi doomu aadama su yëgee boppam ak yëgul ko yax ya moo taxaw taxawaayu montagne yi moo tax yax dafa dëgër doj dafa dëgër ku dal ci yax taxaw ku dal ci xeer tamit taxaw mënoo ci dara naka nga tamit yeneen suuxu yàppam wa nekk ca jëmmam ja moom moo taxaw taxawaayu suufu nooy si suufu yu mel noonu ak yi ci aju li nga xam ne nag mooy dend suuf bi yàlla lal moo taxaw taxawaayu der ba ndox mi nekk ci doomu aadama xam ne mënut koo ñàkk ak ret ja moo taxaw taxawaayu ndox mi nekk ci suuf su ko defee tamit karaw gi nga xam ne moom la yàlla saxal ci jëmmu ja ci dënd baag yeneen moo taxaw taxawaayu xob boo dajalee taal rek mu lakk waaye tamit ren yooyu taawu garab gi ren yi moo taxaw taxawaayu ci siddiit ya moo tax fa ñoo bokki xaraf boo jëlee ren muy siddiit nga jël ren mu jox la maanaam tamit siddiit ren lay tekki waaye siddiit mooy ren yi bu siddiit manqué ci nit wala mu dagg rek nit ki dee bu amee na mu war a mel ci moom rek mu dee ren tamit bu wàññeeku garab dee kon bu ñu foyee suñ bopp bi asamaan la juróom-ñaari lumière yi ci ne nañ ko dundal suñ jëmm ji suuf la nañ fexe tamit la mu laaj ñu joxe ko ba mu mat sëkk mu ne nag melaw leeram googa mu bëbbal ci xolab doomu aadama boobu nga xam ne boobu bàyyi asamaan jëmm ja taxawaayu suuf que miskaatin miskaat mufassiruna yi ci ëpp yëpp demee ni Qurtubi yu imaamu Qurtubi yu Ibnu Abbas ak ñu mel ni ñoom boo demee ci tafsir Fathul Qadir ruuxul bayaan ruuxul maani ak maanaam tafsirul maraaxi diyaawu néeray ne ñoom ñëpp ñu ngi ko firee fenêtre bu mag xam nga ñaareel fenêtre ci la ñu teg lampe moo xam lampe tempête lampe gaz lampe pétrole da ngay wax ne taalal teg ci fenêtre bi su boo ubbee nag fenêtre bi ci gannaaw leer gi day tàppe ci saal bi pour mu gën a mën a leer moo tax mu tuddee ko miskaat boo demee nag ci Mujaahid moom mi ngi ko firee mees bi nga xam ne moo téye lampe bi waaye lépp ci mufassiruna yi dañ ne miskaat mooy fenêtre bu mag boo xam ne gannaawam ga dañ koo kaste mooy gannaaw fenêtre mooy ub nañ fenêtre bi ci gannaawam nga ndax leer bi mën a tappe ci saal bi léegi tamit miskaat googu muy tudd di ni dalee fenêtre mi ngi ci nam mu dënnab doomu aadama nit ku nekk dënnam bi ñu war a teg lampe bi dafa taxawaayu fenêtre misbaax bi muy lampe bi mi ngi namu alquran ji moo ñëw mën a leeral sa dënn su ko defee tamit zujaajatu bi muy verre bi mi ngi ci namu xol bi mooy verre kon ndeke xol mooy weer boo demee ci borom taawilatu najmiya wala nga dem ci jawaahiru rasail bu seex al islam ñoom ñaar dañoo wax ñaari wax dañ ne xam nga weer ñaar la ëmb weer bu tojee kenn du ko mën a réparer ñaareel bi tamit weer
kon sa xol bi comme weer la na nga ko sàmm bu baax a baax ndax bu xasee yàqu xol bu xasee yàqu kenn mëntu koo defarati waaye tamit weer dafa gaaw a toj su la rëccee toj bu ko xale yi fooyee mu toj su bu duggee foo mu bëri te nangul fa daal nangul jokkalante bu ci duggee rek toj kon tamit sa xol bi wattu ko bu baax a baax bañ koo dugal ci ay caaxaan yoo xam ne da koy toj ndax bu xasee toj kenn du ko mën a réparé kon mi ngi namm ci weer boobu muy wax yépp mi ngi ci namm rek maanaam mi ngi ci namm xol ka annaha kawkabun duriyun dafa mel ni leer googa lumière ba dafa mel ni biddiw buy tàkk waaye la koy tàkkal nag ko tasbihu ala bil adduna la moo gën a foor loola waaye nag la koy taal lumière googa ba ci lampe ba muy tàkk ba mën a leer diw ak garab la diw ak garab googa garab guñ barkeel la boo seen tuddee ko sajaratu mubaraka mooy zaytun garab gu yàlla barkeel la juróom-ñaari yonantu ñaan nañ ci garab gi zaytun juróom-ñaari yonantu ñoo ci ñaan waaye genn ñaan ak yonantu xajul ci genn garab juróom-ñaar fukki yonantu laa bëgg a wax kon 70 prophètes ñaan nañ ci genn garab googu mooy garab gi nga xam ne moo njëkk a sax gannaaw tuufaan yonantu yàlla noox bi yàlla tukkalee addunaam baat ci jamonoom ja garab bi njëkk a saxaat ci àdduna mooy zaytun kon garab la goo xam ne gu barke la garab la goo xam ne tamit daraam du neen garab boo gisati du zaytun am na lu ñuy sànni waaye zaytun daraam duñ ko sànni xobam ya njariñ la diw ga njariñ la xasma njariñ la naka noonu tamit même bu demoon tey ba nga lakk ko sax dóom ba day faj feebar kon moom daraam neenut yonent bi moo tax mu daan wax ne kullu zita waddahanu bihi fa innahu sigaratun mubaraka dee leen lekk ca diw gi gën diw gënu ko diw zaytun lekk ko dana tax dana dindi feebar yu bëri dana la protéger tamit ci feebar yu bëri ba ca tegu tamit mu ne diw ga dee leen ko diwoo dafa baax ci yaram kon mu teg ci ne tamit garab guñ barkeel la xob yaag yëpp mooy garab gi nga xam ne xob yi day commencé sëq ca kaw wàcc ba ci suuf liis garab la goo xam ne daal lim làmboo ci njariñ kenn xam ko boo gisee te mu jël maanaam lampe booba di tàkk ne diw ak garabu saytun lañ ko niralee te la muy taxal mooy xolab doomu aadama bi jullit bi mu nirale ko nag te waxut leer ak jant waxut leer ak weer waxut leer ak biddiw looy am na ca yu ñuy sànni saytun nag léppam njariñ la mu bëgg a wax ne jullit bii bu xolam bi melee nam war a mel léppam njariñ la waxam njariñ la noppeem njariñ la nelawam njariñ la yëngatoom njariñ la ak dalam njariñ la njariñ googa mu nekk njariñ moo tax mu nirale ko zaytun zaytun tamit dafa am leneen lu ci làqatu buñ nekk zaytun moo garab yëpp a xam waaye boo ci dafa am koo xam ne moo nekk ca gannaaw zaytun yàlla dafa tudd ñaari garab muy ñaari nabaat ñaari gàncax tudd tamit ñaari place benn ba doj la benn ba place la waaye bu muy tudd ñoo te gën ci ñoom dafa am lu làqu seen gannaaw moo tax mu cay gën boo jëlee yonent yi ulul azmi juróom lañ mu jël ñeent ña bàyyi kan yonent yàlla noo ibrahim moussa isa sayyidina mu jël noo bàyyi ko fële day tudd ñeent ñi mooy ibrahima moussa isa ak sayyidina muhammad boole leen nag ci benn aaya ne maanaam lu mu wax mu ne wa tiini wa zaytuuni wa tuuri sinina wa hadal baladil amin bu ne wa tiini rek maa ngi gën ci gën luñ ciy gëñ waaye gën gi yàlla gëñ jar naa gëñ bu ne maa ngi gën ci gën rek ma ngi kenn namu yonentu yàlla ibrahim bi muy yëkkati fondation Kaaba ga dafa fekkoon garab ak gën moo saxoon ca Kaaba ga mu daane ko su ko defee mën a yëkkati Kaaba ga kon bu ne wattiini rek maa ngi gën ci Kaaba ga yonentu yàlla ibrahima yëkkati la bëgg a wax moo tax mu ne wattiini buñ ne ibrahima ku ci war a tegu mooy yonentu yàlla Muusa waaye mu tëb Muusa sote ko indi Isa ne wa zaytuuni maa ngi gën ci olive ndax jàkka jële di zaytun bi ko yonentu yàlla Ismaayila tabaxee ak Daawuda ba mel na mu war a mel yonentu yàlla Isa ñëw dundal ko jëmbat ay garabi zaytun muy ay olive mu wër jàkka ja kon bu ne wa zaytun yi rek maa ngi gën ci yonentu yàlla Isa mi nga xam ne moo dundal baytul muqaddas mi nga xam ne maanaam Ismaayila ak Daawuda ñoo ko yëkkati woon mu door a delsiwaat ci yonentu yàlla nag Muusa mu ñëw ci Muusa ne wa tuuri Siina nag bu ko defee Muusa ñëw mooy doj woowa yàlla doon wax ak moom wa haazal baladi nag sayduna Muhammad ñëw ne maa ngi gën ci borom dëkk bii di Makka di sayduna Muhammad kon su ko defee kon ñeent ñooñu ñëw moom loolu moo tax mu wax loolu min sajaratin mubaaraka saytuna boo déggee mu ne la sharqiya wala garbiya li ci mufassiruna yi wax bëri na garab bu nekkul ci penku nekkul ci sow fu mu ne Asan ne ko newul ci àdduna aljaana la ne ñeen nga déeréet ñu ne ko bu newoon ci aljaana yàlla du wax ne min sajaratin mubarakatin zaytunatin li kon mubaraka rek lay xem waaye du ci indi zaytuna comme ba lañ ci zaytuna rek kooku ci àdduna la mu ne ko ne boo dégg àdduna fi mu fi am mooy Saam moo nekk ci digg àdduna mooy foo xam ne boo demee temps bi
di temps guddi bi ak temps bëccëg bi ñoo yem guddi gi du lekk ci bëccëg bi ba muy indi sedd bëccëg bi du lekk ci guddi gi ba muy indi tàngoor foofa bëccëg bi 12 heures de temps la waaye tamit guddi gi 12 heures de temps la fukki waxtu ak ñaar kenn du lekk sa morom moo tax mun dafa nekk ci digg àdduna bi nga xam ne tamit dañuy dudd ci ak diggu doomu nga xam ne tàngut ba ëpp ba tàngoor wa di lor diw ga waaye tamit seddut ba ëpp ba sedd ga di lor tamit diw ga moo waral olive yi nekk foofa ca Cham ñoo yi gën a màgg gën a tedd ci mbooleem olive yi nekk ci àdduna bi moo waral kon mu ne la sharqiya wala garbiya waaye bu fekkee ca fiyeel baatin mën a nag la sharqiya wala garbiya dafa bëgg a wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne maa ngi nirale dënnam ba ak miskaat di nirale alquran ja doon wàcc ca moom ak misbaax di nirale xolam ba ko dékk woon ak zujaaja di nirale bi maanaam xol booba la koy dundal maanaam min sajaratin mubaraka na mu ca wax yu ga doon wàcc ca moom moomu la sharqiya wala garbiya mooy nekkul yahud newul nasaraan yonent bi du yahud duwul nasaraan ndax ki mu doon duwul yahud duwul nasaraan muy ibrahima mi nekkoon an ittabi millata ibrahima hanifan yàlla ne maa kaana ibrahimu yahudiyan wala nasaraniyan kon duwul yahud duwul nasaraan lu tax moo indee ko ci sarku nag boo xoolee nasaraan yi bu ñuy julli sarku la ñuy jublu mooy penku ñu leen ko buulis andiloon ca xisa bu siiw ba te ñu ngi ko sukkandikoo rek bi yàlla di wax ne wazkur fil kitaabi maryama idin tabasa min ahliha makaanan sharqiyan makaanan sharqiyan yooyu moo waral bu ñuy julli rek ñu jublu sarku boo déggee mu ne maanaam xarbu kooku buñ ko waxee mi ngi ci namu yahud yi ndax ñoom bu ñuy julli xarfu la ñuy jublu moom la alquran ne wa ma kunta bi janibil garbi yi yow yonentu bi nekk woon ca wàllu daj wa ca xarfu ba fa ma doon wax ak yonentu yàlla Muusa ndax foofu mooy seen maanaam xibla kon dafa bëggoon ne la sharqiya wala garbiya duwul yahud duwul nasaraan kon yaakaar naa ne loolu leer na moo tax mu ne allahu yàlla nooru samawaati mooy aji leeral juróom-ñaari asamaan ci biddiw ci jant ci weer juróom-ñaari asamaan yaa moom boppam nit ki la wal ardi mooy aji leeral juróom-ñaari suuf ci ay boromi xam-xam ci ay yonantu ci ay wëliyu juróom-ñaari suuf yaa moom jëmmi doomu aadama ji la masalu noorihi melaw leeram googa mu bëbbal ci xolab doomu aadama bii di ab jullit que miskaatin dafa mel ni ki fenêtre bu mag fiiha aji nekk la ca nekk fenêtre ba misbaaxul lampu al misbaaxu lampu booba nekk ca ahdiyu la fii sujaajatin dafa nekk ci weer a sujaajatu weer booba wër lampu ba ka annaha daanaka moom leeraay ba kawkabun biddiw la duriyun bay aji melxati kawkabun biddiw la diriyun bay aji leeral yuqadu wala tuqadu def na taxalee maanaam lampe booba min sajaratin mu bàyyi ko ci diw ak garab mubarakatin garab ga de guñ barkeel zaytunatin garab gi nga xam ne ko jug maanaam olive la sharqiya déet muy ko jug penku wala garbiya déet muy ko jug sowu kon allahu nóoroo ngoog leer nag ñeenti xaaj la dafay am ci leer boo xam ne da lay leeral te moom gisut am leer gu lay leeral tey gis am leer goo xam ne lam lay leeralal bët du ca tege waaye la ngay jëf la nga jëf lay bët di mën a tege am leer goo xam ne nag leer la muy leer ak yàlla ga leer gi lay leeralal te gisut mooy leer ak jant bi ak weer wi ak biddiw yi ñu ngi leeral waaye ñoom gisuñ dara bi ci tegu tamit mooy leer gi lay leeralal te gis mooy leeru bët lumière bët mi ngi lay leeralal tey gis ak yu nopp mi ngi lay leeralal tey dégg ak bakkan ak yu ci aju beneen bi nag moom da lay leeralal waaye la muy leer bët du ca teg leer ak maanaa la mooy xel mooy moo la yeewee di la leer lii nga war a wax lii nga war a def nii nga war a toogee nii nga war a jëflanteeg moom loolu leer la soo ko ñàkkee rek nga xam ne ñàkk nga ko maanaam génn ca cadre nité dugg ca ak dof ya kon loolu la beneen leer gi nag mooy leer ak yàlla gi di allahu nuuru samawati wal ardi léegi nag mi ngi continuer ba tey di misaal mbir ma moo tax mu ne yakkaadu dana xaw zaytuha diw ak garab googa ma doon melal yu diwu di leeral walaw lam tamsa su doonte laalut ko naarun safara mooy taxaluñ ko ci safara almet moom daal nóorun leer la ala nóorin ci kaw leer yahdi dana gindi laahu yàlla li nóorihi jëmee ca leeram googa man yasaaw ku ko soob wa yadribu dana sadd allahu yàlla al amsaala léeb yi li naa si ñeel nit ñi wallahu yàlla alimun aji xam la bi kulli seen ci lépp lëf de maanaam yakaadu zaytuha yu di u xam nga leer gu mel nii bàyyee ko ci garabu zaytoon gu mel nii soo ko tegoon rek jëmmi diw ga rek leer la ndax boo ne ko jàkk dana leer ba sa bët du ko mën a xool soo ko tegoon ci néeg ci lëndëm dana mën a leeral dana mën a éclairer maanaam néeg ba du jar nga koy dugal ci tempête ne yaa ngi koy taxal kon yakaadu zaytuha yu diw
walaw lam tamsasu naaru waaye nag am na meneen firi yakaadu saytuha yudii'u yonent yàlla Muhammad moom misaaloon ca dënn baag miskaat ba ca alquran jaak misbaax ba ca xol baag sujaajatu ba ca maanaam min sajaratin mubaraka ca waxyu ga dafa maanaam la sarqiya wala garbiya ga ci ñàkk a nekk yahud ga ak nasaraan ga moom tamit yakaadu saytuha yudii'u mooy dafa bëgg wax ne yonent bi jëmmam ji rek présenté na ko su taxawoon ne jàkk nga toog ak moom rek balaa taxaw fëgg dina ne yàllaa ma yónni ñu yàlla leeral seen xol yëpp ne ko yàllaa la yónni kooku sikk amut ca kon yakaadu saytuha yudii'u walaw lam tamsasu naaru kon moom jëmmam ja ay lay la yoo xam ne dafay delloo képp ku ko bëgg a weddi loolu nag kon layu boppam la jëmm ja rek layu boppam la noonu tamit jëmm ja nekkee layu boppam la yàlla jël jëmm ja yëpp cëré ya benn bu ci nekk mu détaillé ko muy lay moo tax yàlla ne jëmmam ja comme li mu nekk lay moo tax mu ne yaa ayyuhan naas qad jaakum burhanun min rabbikum burhan nag mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëtam ya lay la noppam ya lay la bakkan ya lay la loxoom ya lay la tànk ya lay la boo cëram yëpp lay la lu tax ma ne la bët ya lay la bu daan julli di jiite saxaaba yi da daan julli ba ci kanam bu sëlmalee rek ne leen su ma rukkooxetee bu ma kenn njëkk a siggi su ma sujjootee bu ma kenn njëkk a siggi bu ma kenn njëkk a sujjoot yéen ñi nekk sama gannaaw maa ngi leen di gis ni may gisee li nekk sama kanam inni araakum min xalfi kama araakum min amaami kon kooka bëtam ya lay la amutoon bëti gannaaw waaye yàlla mayoon na ko gis ak gannaaw lu nekk ci gannaawam yëpp da ko daan gis moo tax daawul gestoo koo gis muy gestoo dafa mënta gis ci gannaawam moo waral muy gestu moo tax gestu bokkul ci sunna nit ku mat nekk kilifa warul di gestu soo namee gestu da ngay tourné sa jëmm ji lépp jàkkaarloo ak ki ngay bëgg a waxa waaye nit ki wax nga gestu ko nii du sunna yonentu dund na ba génn àdduna mos a gestu léegi nag nit ñaa ngi bëgg a wut xam naa bëgg nañ bëti gannaaw gis naa ñu koy wutee ci mbaxanaam gannaaw ñenn ngi sax ñu ngi takki weeri gannaaw ma ne ko bëti gannaaw xewagul jërul wut maanaam weeri gannaaw du tax tamit ñu am ko gis nga ko tamit noppam ya lay la yonentu bi nopp yi lay la dafa daan toog si yàgg rek mu ne asati samaau wa xuqalaha anta isa asamaan xaacu na maa ngi toog fii di ko dégg waaye man ta ñàkk a xaaju ñu ne ko lu tax mu ne amul benn place ab secret ci asamaan lu dul malaaka ma nga fa nekk di sujjóot di màggal yàlla na ma koy màggalee maa ngi toog fii di ko dégg kon nopp ya lay la daana dégg distance bu sori nopp ya di ko dégg ba tey tamit tànk ya lay la bu daan dox ci beeñ ba day soppeeku kekk xaw a dëgër waaye du nekk nag dëgër dëgg bu dox ci tamit tabaarakallaahu kekk bi day xaw a nooy saara saxru kat fii ni noonu la daan mel léegi nag benn bis muy dox Xiraa ak Aboubacar Omar Ousmane maanaam suus ak continuer rek dëgër melut ni moromam yet mel yonentu bi rippi ko ne ko dalal ab yonentu moo nekk sa kaw ak dëggalaa kon ak ñaari way shahid moom mooy yonentu ba Aboubacar mooy dëggalaa kon ba ñaari way shahid yi mooy Omar ak Ousmane ni ko sëriñ bi waxee démb ñoom ñaar yëpp dañ leen a rey su ko defee kon nag kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga ko tamit daana toog bakkanam bi lay la daana toog rek di xeeñtu lu am lu koy xeeñ distance lu ëpp ay junney kilomètre ba muy wax ne am na noxeeg yàlla goo xam ne mi ngi may xeeñ booba loola sori na ca wetu Yamaama te loolu ba mu koy wax di ju uwaysul xaran yi loola yàgg na te boobu uwaysu sax juddoogu inni la ajidu nafasa rahman min xibali yaman ko ba ko yonentu bi yàgg na te boobu ma ngi junji wëliyu yàlla bu mag dina tudde uwaysul xaran yi toog nag nitu yàlla goo xam ne ci xam di la xeeñ kooku sa bakkan ba kon leneen la kon kooka bakkanam ba lay la kon yonentu bi daal yaa ayyuhan naas qad jaakum burhanu min rabbikum moo nekk ci moom su ko defee kon nag moo tax yàlla ne yakaadu zaytuha yuddi'u walaw lam tamsashu naarun yonentu bi bu taxawoon rek bu jërul muy wax ne yàllaa ma yónni su ne ko jàkk yàlla ni leeral sa xel rek da nga wax ne kii yàllaa ko yónni benn noonam xéeféer maanaam benn xéeféer maanaam seede loon na ko nee na daal ba mën a jàkk xar-xaram bi laa xam ne kii duhul xar-xarama ku dul wax dëgg soo ne ko jàkk rek da nga xam ne kii am na leneen lu nekk ci moom moo tax léegi-léegi nit ki lam lay andil ci ngay yëg ne bu la ne gisee nag yàlla jarul weddi yonent bi lim ñu andil waat naa ci yàlla bu ñu waxutoon ne gis naa yàlla te ñu ne ko gis nga yàlla ndax lii ku gisul waaja mënoo andi lii nii yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomu tamit ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba bu ñu ne woon gis naa yonent bi jarutoon bu ñu ne woon gis naa yonent bi bu ñu ko waxutoon te ñu ne ko gis nga yonent bi li ñu andil ku gis yonent bi mënu koo andi Seydil Hadji Malick demeet Hadji Abdallah Cheikh na Tidiane noona moo tax bi Cheikh na Tidiane indee tariqa bi jox ko gars yi benn waaye ne Cheikh moom naka lay waxe ne gis na yonent bi génn àdduna junne at téeméer ak juróom fukk muy door di gane ci àdduna te bi muy wax ne gis na ko am na ñeen fukki at ak juróom benn daanaka mu nekk fukki feekal ak ñaar
daanaka kon boo ko seetee fukki fekkal ak ñaar yu manqué maanaam ñeenti at la mu wax ne yonentu bee ko feeñu di ko jox maanaam tariqa beeg nang xam xalifa ne ko da nga gàtt xam-xam Cheikh na Tidiane bu ñu woon bu ñu waxutoon gis naa yonentu yàlla Muhammad te ñu ne ko gis nga yonentu bi ndax liñ fi indi ku gisul yonentu bi mënu ko indi amma tara sunnata xayra mudari xaamat ala yadi Tidiane al ashari wantasarat bi maghribin wa masriqi maa hiya bid daawa wala tamasduqi kon loolu léeg-léeg nit ki preuve ya muy joxe rek mooy wane ne kii gisee naag wax ji léeg-léeg tamit dana wax joo xam ne da nga xam ne kii dëgg-dëgg gisee naag kilifa gi waaye am na ci yoo xam ne ku gisul ak waaja doo ko mën a doo ko man kon yaakaadu saytuha yu diw walaw lam tamsasu naarun ba tey mu teg ci ne nuurun ala nuurin yonentu bi leer la wuddoy sëkk waaye alquran ji ñu wàccee ci moom nuurun la ala nuurin kon moom nuur la alquran ñëw nuur muy nuurun ala nuurin waaye nag ñaari leer yi li ñuy fes yëpp duwul bët yëpp ko mën a gis de li ko bët yëpp mënta gis moo tax yàlla ne yahdi laahu li nuuri yi man yàlla mooy gindi jëmee ca leeram nga ku ko soob rek yàlla nañ bokk ci ñoom mu tëjee aaya ja nag ne yàlla mooy sadd ay lépp waaye nag ngir nit ñi mën koo dégg xam nga lépp dafa am njariñ lépp mooy li lay jegeel li la sori bu la dara sori bi ñu jegeel la ko nañ la ko léebal lépp mooy liy yokk sa xel mi nit ki boo bëggee xelam yokk dee ko léebal bi ci tegu tamit lépp mooy loo xam ne buñ la ko waxee rek li ngay wax ne mooy xamoon naa ko waaye bi nga ko xamee tamit xamoo woon ne xam nga ko xam nga xamul réer gi gën a métti réer ba pare te réeri ne da ngaa réer kooku dafa métti waaye xam ba pare te réeri ne da ngaa xam tamit dafa métti wa min ajabil asri annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri loolu métti na ak suba tamit dafa nekk lu métti waaye lépp nag mooy ñëw rek fëggaat sa bopp bi xamal ne lii la nga ne waaye lii kay xamoon naa ko moo tax alquran mufassiru yi nee nañ boo ko xaajee ñetti xaaj ñaareeli xaaj yëpp léeb la yàlla nga njëkk a léeb ci yoor léeb na ci jargoñ léeb na ci néegab jargoñ sax léeb na ci hut muy Moussa njubb bi léeb na ci xorondong ak lu mel noonu lii tamit ak léeb la boo xam ne yàlla daf ko cee léeb tabaarakallaahu ci leer ak xolat doomu aadama bi nga xam ne jullit la lumière boobu nga xam ne moo ci nekk mu léeb ko ci lampe bi nga xam ne tudd naa ko ak li nga xam ne ëmb na ko ci diw ba muy zeytun kon nag am na solo moo tax fas suñu maam ne bu njëkk ba dañ daan dajale seeni sët di leen léebal bàyyi daan léebal seen doom yi léegi nag su fi toog léebal say doom wala maam yi di leen léebal ñu ne suñu maam def daf lañ def loolu foofu la àdduna toll léegi lañ waroon a am yëpp ci leen tubaab yi def nañu seen culture ba ñu mujj ñàkk ba tax na tubaab yi seen film yi léeb rek la seen léeb yi ñuy dund rek la ñuy indi ñu di ko xool te li def la yéen ci suñu tubaab bi dara suñu maam lekk naan spectacle sofari la maanaam ci nopp baay bi maam bi nopp yaay ja ci loolu rek waaye la ca gën a métti gën ma caa jaaxal lu ci xale tuuti comprendre ba leen da ca gën a lu ñu jàng di xam dara ci français soo ñëwoon ne la kii mooy bàjjana tey boo gisee ci kii mooy nangam ak nangam te boo ko laajoon moom ay bàjjana sax xamuñu kon ñàkk nañu suñu culture te li ñu indee lu ñu ko remplacé kon ñu bàyyi ci xel ci loolu bu baax a baax moo tax mu ne yàkkaadu dana xaw zaytuha diwam ga yu diiwu di leeral walaw lam tamsasu donte laalut ko naarum safar moom daal noorul leer la xalaa noorul ci kaw leer yahdi dana gindi laahu yàlla di noori hi dina ca leeram dooga man yasaaw ku ko soob wa yadribu dana sadd allahu yàlla al amsaala léeb ya li naati ñeel nit ñi wallahu yàlla alimun aji xam la bi kulli seen ci lépp ndof de ñu ngi mel ne aay bi jeex na toon rek li ñu mënoon ci waxtu bi sax jeex lu ci leer lu ci mën dem gàtt xam-xam ak ñàkk fa sax la ñu ngi ngàntalu ci xulafaa yi ñu ngi ngàntalu tamit ci doomi soxna yi di sant di gërëm tabaarakallaahu ñu nekk ci technique bi xarale bi ba liggéey bi rafetee ni taaru Modou Diouf Iber Ramatoulaye Salla ak maanaam tabaarakallaahu père ñoom ñoo nekk ci liggéey bi ba ngeen gisee ko ni ñu sant tamit suñ plateau bi bàyyi seen yitte yëpp ñëw ubbeeg ñun tey weeru koor wi nekk tamit ay boromi xam-xam yàlla na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir defal ñu naataangeeg barke wàccee barkeeb alquran ci ñun ak ci yéen wàccee ko ci kër gi wàccee ko ci borom kër gi wàccee ko ci réew mi in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jotaayu tafsir ak Serigne Hady Niass muy firim alquran bu dëppook jamono di leen andil ay leeral ci dundu ak dundi jotaayu tafsir ak Serigne Hady Niass ci rajo télévision Walfadjri. xam nga alquran dafa nekk ci dayoo toftale démb mi ngi doon nirale xolab jullit bi li mu ëmb ci leer
ak leeraay ga ñu ko doon nirale ak làmpu comme ni mu jëlee woon dënn ba def ko muy fenêtre bu mag alquran ji nga xam ne moo koy leeral nekk di làmpu xol booba di ëmb alquran ja nekk di verre bi nga xam ne moo wër làmp bi kon nag ku tudd làmp rek sa xel dana daj jàkka yàlla bëgg a wane nag ne bu leen leeral seen kër yi bàyyi néegu yàlla yi di jàkka yi ñuy lëndëm dëkk boo xam ne courant am na fa fexe leen jàkka ji courant bi yegg ca jàkka ja bu yàlla dogalee muy dëkk boo xam ne courant amul fa bu leen xeeb lampi sondeel muy sondeel yi bu leen xeeb lampu tempête yi bu leen xeeb lampu gaz yi wala solaire yi yëpp li ngeen ca man seen doole yegg ca rek def leen ko ca jàkka ja mu leeral leen jàkka ji ci zahir ci lamp yooya nga xam ne moom la tudd rek tudd néegu yàlla yi ne fii buyutin waaye tamit bu leen leeral jàkka yi ci zahir te fekk leeralu leen ci baatin mooy jàkka ji tabax nañ ko rafet na lool lamp yi nga xam ne ñoo koy leeral kenn mënu koo lim waaye fekk na xol ya nekk ca jàkka ja di ko jullee xol ya dee nañ amatuñu lumière su boobaa tamit ñoo ne rey nañu jàkka ja suñ ko yëgee suñ ko yëgul yonent bi waxoon na ko nee na sallallahu alayhi wa sallam mu jëg jamono jàkka yi danañ rafet danañ bëri waaye fekk ràpp nañ ñu ne ko jàkka juñ tabax ren mu bees lu koy ràppal mu ne xol ya koy dëkkee di ko jullee ñoo ràpp kon nag jàkka ci lañ war a jëlee lumière bi nga xam ne moo war a leeral xol yàlla ne kon fu ngeen toll dee leen wuti sarse dem di sarse ci jàkka ja comme yow mi yore portable bi bu guddee nga sarse ndax bu subaa bëccëg bi nga mën a jokkoo yow mi tamit sa xol boobu nga xam ne mooy néegu yàlla jàkka yi tamit moom la yàlla askane ne moom la am ci kaw suuf wa anal masajida lillah kon sa xol boobu di néegu yàlla del dem di ko sarse gi sa néegu yàlla bi yàlla am ci kaw suuf fajar rek na nga gaaw dem sarse sa portable xol bi dana boo ko sarse noonu dana mën a diireeg yow 8 heures de temps mu nekk di ko doree 6 heures 7 heures 8 heures jëm ba 2 heures su ko defee tamit nag bu tëtt subaaree nga waaxu dem sarse waat ndax mi ngi wàcc dana mën a diireeg yow 3 heures de temps te mooy di ko doree 2 heures jëm ba 5 heures bu 5 heures jotee tamit nga demaat sarse dana mën a diireeg yow tabaarakallaahu ñetti waxtu ba tey léegi nag boo demee ba timis nga def noonu diggante timis ak gee moom dafa jege benn waxtu rek la waaye diggante gee ba fajar tamit foofu dana mën a diiree lu mat fukki waxtu yoo xam ne da nga mën a am sar su mën a jokkoog sa borom li ci des tamit nga yokk sar bi nag ci naafila guddi jàngal Quran di dundal guddi gi kon képp koo xam ne yaa ngi baaxoo di dem jàkka rek yàlla mën naa dogal sa xol boobu yàlla misaalee weer du yàqu sa xol boobu yàlla misaalee weer du toj te xam nga su la yàlla dogalee nga yore weer woddoo ko da ngay moytandiku sànni wante xeer ku woddoo butéel waroo sànni wante xeer ndax bu xeer bi dalee rek nga nekk ci àll bi kon tamit yow mi nga xam ne sa xol bii la yàlla misaal ak weer moytandiku di sànni wante ay fo ay caaxaan mbirum saytaane moo xam ne yàlla bëggut ko nga ci def sa alal di ci jël sa temps di ko ci def te bàyyi si néegu yàlla yu matul yi ak jàng alquran yooyu nga xam ne daara yi mooy mën a dundal xol yi kon loolu jar naa bàyyi xel nag jàkka nag kon am na solo li ñuy jëlee ci sarf foofu lañ koy mën a jëlee jamono bi ñu toll nag maanaam jàkka yi soo yeboo nga wax ne rek ñi mën dara mënuñ dara ci jàkka yi ñi mënu dara rek ñoo mën dara ci jàkka yi jàkka joo dem tey boo fa demee ñu koy gën di dundal mooy ñu gën a néew doole waaye ñu gën a am doole di raj loo sàppe bu njëkk julleeg fajar ak julleeg gee duma wax ne amut waaye néew na moo tax ji jamono bu ñu leen woon na jàkka ji daan na ca biir kaw nit ña dee nañ man ngaa waat ne ña ca dee milliardaires ya deewuñ ca jàkka ya ñi amul dara rek ñoo cay dee ñoo ci gën a bëri kon nag loolu ñu jar cee bàyyi xel moom la yàlla di wax ci nii moo tax da ngay jël ca kanam boo ko bëggee dégg da ngay wax ne yu sabbihu dana sàbbaal ca kanam lawoo ñeel yàlla ñu koy sàbbaalal rijaalun ay góor ci wan waxtu mu ne bil guddi yi ci xëy wala asaaleeg ngoon yi ba mu ne xëy juleeg fajar dugg na ba mu ne ngoon yi tusubaar tàkkusaan timis gee dugg na loolu mooy mel ni firi mi
léegi nag suñ koy sàbbaalalee mu ne fii buyootin ciy néeg mu mel ni gis nga ko dafa def iltimaam njëkkee jaar jéeg majruur di ci lim aju moo tax mu njëkkee fii buyootin te fekk fii buyootin jaar jéeg majruur mi ngi aju ci yu sabbihu ñu ngi koy sàbbaalee fii buyootin ciy néeg tekkiwul ne limit ca néegi rek lañ war a sàbbaalee yàlla tekkiwul ne ca néegi rek lañ war a jullee soo amee ngànt mën ngaa julli sa kër wala sa bureau wala sa tool moo tax léegi mu ne fii buyootin ciy néeg yan néeg mu ne azina yow digle na laahu yàlla an turfaa ba yëkkatee fiihaa ca néeg ya ismuhu turam wa wa yuzkara tuddee fiihaa ca néeg ya ismuhu turam ya su ko defee nag fiihaa jeneen ji da koo takraaral ñu koy def nag waxoon na ne rijaalun moo doon faa'il ja yéen góor mu ne góor ñoo xam ne laa tulihim du leen soxlawoo tijaaratun jënd wala bay'un du taakeen njaay du leen yàqal julli ji mbooloo soxla marchandise di ko jënd du leen soxlawoo walis julli ji mbooloo moo tax mu ne laa tulihim du leen soxlawoo tijaaratun jënd wala bay'un du taakeen njaay